Why you do my fatty doing some wagon? I
Commencement où me dit, ma tu blèmes
docteur yi genn fajj ko waye buma juddo ba legi beugil xawmo ko yi kay fajj mo bu lay dubbu du la tagu ci lamour maneko bébé beug na lo ku raw omar pen ak banna ndiayo bu la nexe guddigi ma tak fendi la lembalal ni banna yawo ki lolu dembu ci guddila ko xalat duma tedde beug na lo ku raw omar pen ak banna ndiayo guddigi ma tak fendi la lembalal ni banna yawo bu ba yaangi reene xana dang koy def bu ba beugé da neex ndaysa ti beugélo Persiergien king fallu witer a come by day amot na la joy Persiergien dik nané mot na la joy lo wax ma rek per mot na la joy lo joy lo na idi café ma bo joy lo na dawdo xamna ci dara dim lay joy lo dawdo joy lo na alia fin marum bay ala hiler na mo babay mo la mana joy lo abat chiri jaru ci saxu xam nga ni lamour yag na la joy lo xam nga ma xam yag na joy lo alu sif la mi fer lo fekk na jire muy joy ma xexat mané ko lumu buluma ci bekelo mané ko boy la la mo xew buné ma lamouro billahi fekk na mbay tam ak keur père ak wetu mam ko jël mu tok di joy ci ma ke yag na joy lo borom lam fu jamono musa tarawore joy go may wax ak yow amul ku mo joy lo père sergien sax mën na dem kërëm fekk bëggel di ko joy lo mané ko ya ma bëgg ma bëgg la fo ma def xalé bi néma fi ci bir xol bi fi la la dëgg rëmé kané ina nda nga wañ def la lay joy lo yow do xol para do xol ñu nek Allah jëlo ya ko la joy lo ya ko la yow di fer lo Allah jëlo lay joy lo ya ko la joy lo wa xaraj lay joy lo ya ko la joy lo mo lay joy lo ya xaraj yu tu di fer lo ya ma bëgg ma bëgg lo fo ma def nga ni fi ci bir xol bi fi la ko dugg rew be ka neex bëgg na lo bu raw mar pen ak ban ndiayo guddi gi ma tak fer di la lembalal ne ban na yawo bo beugé ma yor marimba di ko doxal ni idi café ma bo yow rek la lo ma harmoni la ni lamin bu la ni xim teugal la tamam bay tam yay tal ba kor ko do mën na sax jëm luma mënal xëccu ciol ni jéré suma mbi jé bu la nexé matal mbat bëss bi alu sif fo dem malay accompagner ni père cheikh dien mbekil wo lutte moy baat ba wor na buba bekil dañ ko wara harmoniser ni lamino di la fetal guddigi ni banna yawo di la tamal rong dong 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 ne mbay ta mawo dina jiem luma monul xeccel la cior deug ni jere suma mbi je beugil confiance moy baat ba leer na buba foy dem beug na la accompagner di père cheikh dien di la clavier di la batterie di Moussa Traoré bo di charger ma defarat ta batterie di Traoré dila tugunil di abasi jere mbang mbang bi fuma jubi mata kumbar bi ala yatim marmbay suma jubi bibi matung sekiul di tambar ala yatim marmbay dila gitaran iya sama khalam di dawda dawda ndax
te yaay sama wuur yaay sama ngalam dina guitar ak xalam nit ku nek li ne ci xol bi moy nek ci xelam maneko beug na lo fu raw Omar Ben banna njaayo guddi gi ma takku fer di la lembalal ne banna yaawo bu la nexe mani burdu mi jappu zodo ya may joy lo ni cheikhuna akku zodo bu la nexe mani burdu mi jappu zodo ya may joy lo ni cheikhuna ak zodo mané ya ma bëgg ma bëgg la fa ma def mané ma fi ci bir xol di fi la ko dugg Hold it.